équipe bi di Salzbourg match amical la woon contre AC club bi di Metz tombeeloo nag juillet 2012 match boobu Sadio Mané marqué na lu toll ci 3 buts maanaam dafa triplé. kon gaay loolu moo nekkoon première partie. asalaamaaleykum sama gaay maa leen di ziar ba yéen a ngi am jàmm di leen fàttali ne yéen a ngi seen canal YouTube la chaîne qui vous raconte des histoires. tey nag dañu ñëw ci deuxième partie bi nga xam ne mooy biographie di Sadio Mané bu fekkee seetaanu go première partie bi maa ngi lay bàyyi lien vidéo bi ci suuf description fekkee ne abonné ko aussi maa ngi lay souhaiter nga abonné et like vidéo bi bu dee mën ngaa partager sa ñaari xarit nga partager ko ate dafa loolu rek ñu daw dem ci deuxième partie bi. Sadio Mané mi ngi joué première matcham Ligue des Champions le 31 juillet 2013 match boobu dafa doxoon diggante équipe bam bii di Salzbourg ak Fener bu SK. première matcham Ligue des Champions boobu nag mi ngi doxoon diggante équipe bam bii di Salzbourg ak Fenerbahçe SK. mais plutôt le 27 février 2013 si la Sadio Mané wanewaat boppam ci seen match bu doxoon diggante Borodin mu dugal lu toll ci 3 buts maanaam dafa triplé. saison 2013-2014 nommé woon nañ Sadio Mané meilleur buteur du club mu marqué fa woon lu toll ci 15 buts. saison 2013 boobu 2014 nekk na une excellente saison pour Sadio Mané. ci noonu ci la ko club bu grand championnat yi tàmbalee intéressé wu ci moom su ma nee grand championnat mooy championnat Espagne Angleterre Italie France ba ci Allemagne mais pratiquement le 1er septembre 2014 ci la Sadio Mané am accord ak club bu anglais bi di Southampton montant bi toll 15 millions d'euros mais Southampton dafa joxe woon lu toll ci 11 millions d'euros ak kii di livre sterling ça veut dire environ 15 millions d'euros pour le transfert signé woon fa contrat bi toll ci 4 ans maanaam ñeenti at. Sadio Mané mi ngi amalee première matcham ak équipe bam bi di Southampton le 23 septembre 2014 mu nekkoon ci compétition bi di coupe de la ligue mu doxoon seen diggante ak club bu anglais bi di Arsenal. ci même match boobu ci la Sadio Mané provoqué benn penalty ba tax ñu am ndam ci kaw équipe boobu di Arsenal. Sadio Mané premier bitam ak équipe bam bi di Southampton mi ngi tombé loon le 18 octobre 2014 doxoon seen diggante ak équipe bi di Cumberland mën naa ne score bu yaatu lañ dooroon équipe bi di Cumberland ci score bi toll ci 8-0 mais ci fin saison 2013-2014 ci la Sadio Mané wanewaat boppam ci championnat Angleterre mu dugalaat 3 buts 3 matchs successifs maanaam ñu tegaloo contre Crystal Palace Chelsea ak équipe bi di Arsenal. et jéewul woon match bu doxoon seen diggante ak Liverpool ndax dafa ñëwoon en retard waaye match boobu défaite lañ sa jëlee woon bu toll ci 2-0 mais plutôt 16 mai 2015 ci la Sadio Mané marqué 3 buts ci 2 minutes 56 secondes record boobu nag mi ngi ko amalee woon ci seen match bu doxoon seen diggante ak Aston Villa. waaye record boobu gën naa am depuis 1994 ci première ligue bu Angleterre ñu naan Robbie Fowler moo defoon li ni mel ci 4 minutes 33 secondes mais précisément 2016 ci la Sadio Mané am record ak club bii di Liverpool. transfert bi mu ngi tolloon ci 36 millions d'euros mu nekk ñetteelu joueur sénégalais bu rejoindre club boobu di Liverpool après El Hadji Diouf ak Salif Diao. le 14 octobre 2016 ci la Sadio Mané joué premier matcham ak club bam bi di Liverpool contre Arsenal ci la marqué 4e bii bi jox Liverpool ndam ci kaw Arsenal. février saison 2016-2017 ci la Sadio Mané battraat beneen record marqué lu toll ci 2 buts en espace de 2 minutes contre équipe bi di Tottenham. et aussi le 14 février 2017 ci la Sadio Mané marqué 3 buts en Ligue des Champions moo nekk premier sénégalais bi réalisé boobu le record en Ligue des Champions. classement Ballon d'Or 2018 Sadio Mané moo féete woon ci 5e place bi juste après Roberto Firmino
Lionel Messi, Mohamed Salah ak kii di Ronaldo. Saison 2018-2019 Sadio Mané moo nekkoon meilleur buteur du championnat Angleterre. ex aequo woon ak Mohamed Salah ak kii di Aubameyang ku nekk ci ñoom dogaloon na lu toll ci 22 buts. Mais pratiquement le 22 juillet 2019 ci la Sadio Mané remporté coupe bii di Ligue des Champions ak clubam bii di Liverpool. Janvier 2020 Sadio Mané ci la am prix meilleur joueur africain de l'année saison 2019. ci magnifique saison bu mu def 2021-2022 ci lañ ko récompensé deuxième place ci Ballon d'Or saison 2021-2022 derrière français bii di Karim Benzema. Mais ci fin saison 2021-2022 ci la Sadio Mané quitté ci club bu anglais bii di Liverpool jubali sa Allemagne, plus particulièrement ci Bayern Munich. mu def fa saison 2022-2023 mais ci club boobu dund na fa ay difficultés yu métti naam benn saison bi mu fa def après son blessure ak coéquipier bi di Leroy Sané ba direction équipe bu allemand bii di Bayern Munich alamaan ko lu ëpp 300 millions d'euros maanaam suñ ko doon xayma ci franc CFA li ngi toll ci 180 milliards de francs CFA. Mais ci fin saison 2022-2023 ci la Sadio Mané quitté Allemagne pour dem Arabie Saoudite ci club bu Cristiano Ronaldo bii di Al Nassr. di ko ñaanal réussite di ko ñaanal mu fekk fa lu kawe njortam di ko ñaanal bépp joueur sénégalais bu nekk ci diaspora bi. bu fekkee ne ku bees nga ci chaîne bi maa ngi lay souhaiter nga abonné like vidéo bi bu fekkee mën nga kaa partager sa ñaari xarit nga partager ko. bu fekkee tamit bëgg nga découvrir première partie vidéo bi maa lay bàyyi lien bi ci suufu description bi.